Abdul Wahab mo ko rosé na ko war biñu koy may wacce ci kërëm Allahu Akbar ko may suñu grand habib kër lolu am na ko may Idriss Seck sec le grand mère lolu am na may Yakoba Jattara lolu am na président de conseil régional lolu am na may Moussa Talle Sileur mère bu ñak di ñaan di Talle Serigne Touba ko may nek Lamine Diallo mère son nord ko may Ali Sow mère son fess ko may ñepp ko may tous les territoires kon dal na ci mour ak dal dama la li yalla bu mu tak yalla nek ay victoire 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 amen amen roi des arènes ko xamni ragal ko fi yow takk ko fi yow mané la ko lox fi yow fi moy ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay ñu namay la jor jox la ci ko ci tay